yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama sallallahu alayhi ya habibi ya rasulallah daf ñoo nettali xadis boo xamante ne daf ñoo wax xadis boo xam ne xadis bu neex la saxaabi bi ñu wax anas ibnu malikin radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. vidéo bi nag dafa am message bu am importance ci fin bi ngal la seetaan ko ba mu jeex te boo paree nga partagé ko nit ñi mën cee jëriñu. mu ne bés yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ca Arafa mu ne Bilal neel nit ñi nañu noppi déglu ma. Bilal ne yéen jullit ñi déglu leen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. yenent bi ne Jibril daf ma dikkal léegi ne ma yàlla mu ngi may nuyu mu ne yàlla nee na naa xamal mbooloo mi ne ñoom ñëpp jéggal na leen te assuré na leen aljanna maanaam may na leen aljanna. Seydina Omar ibn Khattab ne yenent bi loolu daf ñoo ñeel ñun kese walla yenent bi ne ko déedéet yéen ak képp ku ñëw ci seen ginnaaw ci Arafa. kon ñi nekk foofu noonu war a taxaw Arafa ñee nañ leen ñu ngi leen di safoo di leen ndamoo di leen ñee waaye di sàkku ngalla bu ñu fàtte si ñaan. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha albatula alsiddiqa alaalima alaarifa habibatu rasulillah moom itam mu nañu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bés bu bëri lu yàlla di goreel ay nit ba mel ni bésu Arafa. mu ne yàlla dafay jege asamaanu adduna bi di wax naan malaaka yi xool leen sama jaam yi jógee ko nañ barab bu ne ñëw ngir màggal ma xam leen ne gërëm naa leen jéggal naa leen. bés boobu bés bu am solo la yenent bi tamit ba tey xamalaat ñu ci ne képp ku ko woor yàlla dana la jéggal at bi passé ak at biy ñëw. léegi nag dafa am lu ma bëgg a jàngale fii ngeen bàyyi ci xel ngeen tasaare ko. day am ay divergence kañ la Arafa ñaari wuute moo ci am ci borom xam-xam yi ñii dañoo ne Arafa dafay tegu ci temps ñii ne Arafa dafay tegu ci espace. dafay tegu ci temps maanaam il faut dëkk bi nga nekk réew mi nga nekk ñu séentu bu ñu séentoo gis lendemain bi la ñuy compter premier jour foofu ba 9e bi mooy Arafa même bu fekkee ne waa Makka 8e bi la ñu jàpp wala 10e bi loolu la ñenn ci borom xam-xam yi wax. donc Arafa dafay dépendre ci yow moment bi nga gisee sa weer. am ñu ne déedéet ci espace lay dépendre mooy waa Makka bu ñu taxawee ci Arafa ndax ngëneel li ci yàlla tudd di wàcc ci asamaan si di puukaree sa malaaka yi ci barab bi moo tax ni ñu fay dajee. man compté wu ma sama bopp ci borom xam-xam yi waaye ci wax bu mujj bi ci laa ànd ci laa gën a comprendre te itam moo gën a mën a dajale jullit ñi pour ñu defandoo fête bi ci benn jour. waaye laa ko leen bu wérante bi bëri ndax borom xam-xam yi dañ cee séparé wu li mënut nekk nag li mënut nekk mooy yow nga ne da ngay dépendre ci waa Makka ci bu ñu taxawee ci Arafa pour nga woor ànd ak ñoom ñu xëy julli yow nga xëy julli woo ba lendemain bi nga julli loolu moom mënut nekk. ñaari mbooloo yi uute ci borom xam-xam yi kenn ci ñoom àndul ci loolu. soit da ngay d'accord ne Makka bokkuñu bésu Arafa kon du ma bokk ak ñoom bésu julli doo woor ànd ak ñoom wala nga jàpp ne da ngaa ànd ak ñoom ci Arafa bi kon bu ñu xëyee nga xëy nga julli. loolu lañ ci bàyyi xel. Arafa ren comme ni ma wax rek Sénégal dafa mel ni amati na uute ci vendredi ak jeudi. am na ñu jàpp ne jeudi la man itam ci laa bokk parce que waa Makka jeudi la incha allah. am ñu jàpp vendredi la bu boobaa samedi bi nekk julli. waaye Sénégal moom li ci gën a doy waar mooy am na ñoo xamante ne dinañ jàpp Arafa mu nekk jeudi waaye ñu dem tëbal vendredi dem julli ci samedi. loolu nag moom xëy na diina séeréer yi la waaye wax dëgg yàlla nekkul ci borom xam-xam yi nekkul ci njàngale borom xam-xam yi itam. yàlla na yàlla nangul defal ñu fatko defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah.